bi ñu bàkku jëm ci lamb sur lamb bés bi le jour ne jàkkaarloo Siteu ak Papa Sow démb saful yàpp saful jën ndax ñaari gaay mu ñu ñoo jàkkaarloo ndax Papa Sow dana ko gaañ dañoo toj boppam ndax sabar lañ ko fëgg bopp bi toj yéeglekaay bi ne deret bi ko sànq démb na moo yàq combat bi ba tax ñu annulé ko bés bi le jour déglekaay groupe E-Media bi ne ginnaaw jafe-jafe nga xam ne lamb ji soobu na ko ni ki démb ndax lamb ji mën na suqaliku waat ginnaaw jafe-jafe gi ak mbas bi nga xam ne variant Omicron bi nee na juux ci Sénégal sunu lamb ne démb deret gi sànq Papa Sow moo yàq jàkkaarloo mag Siteu ba tax combat bi amul yéeglekaay bi ne jàkkaarloo Siteu beeg Papa Sow bi gàcce dëgg la nag démb moom Siteu di tuumal ni Papa Sow moo gaañ boppam Malick Thiandoum ne CNG nag moo war a jël ay responsabilité ba mu jeex tàkk ci jàkkaarloo yi waaye nag Tafa Gueye nee na li xew démb ci stade bi daal xel mënu koo nangu Sitor Ndour ne muy Papa Sow ak Siteu ñoom ñaar ñëpp amu ci kenn ku ñu wax ne yaa jël ndam li waaye nag en tout cas Max Mbargane nee na Siteu nag la ñu waroon jox ndam li ginnaaw Papa Sow bi nga xam ne daa gedd génn bés bi la journée ñaari téeméeri kilogramme yàmbaale ñu teg loxo ca Kaolack te loolu lépp buñ ko xaymaa suñu koppar toll na ci fanweer ak ñaari millions mais da ngay seet loolu